xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Diagne Fada te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti bi ñu dippee les libéraux démocrates réformateurs yeesal yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xaatim le 4 décembre bi ñu daal di génn ci dernier conseil des ministres bi ñu daan amal te mu daal di fay yokk dooley primature di bërëb bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di jiite ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Modou Diagne Fada ne décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xaatim le 4 décembre bi ñu daal di génn daa mel ni que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa am propre gouvernement am ci biir état bi te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne dañoo daal di jël directeuru cabinet bu Ousmane Sonko daal di yokk garaadam mu daal di nekk ak ministre di mën a teewee ci conseil des ministres ci réewu Sénégal. waaye tamit ne dañoo daal di jël secrétaire général bu gouvernement bu féete woon ci Ousmane Sonko daal di koy may léegi possibilité mu nekk di animer ay réunion interministérielle te ne kookee dans les normes dooleem war woon a yem ci lu dul ay procédure protocolaire inférieure waaye tamit ne luñ daal di créer ak corps de contrôle ci biir primature ne loolee yépp son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko daal di amal ngir daal di samp beneen gouvernement boo xam ne Ousmane Sonko moom moo koy diriger ci réewu Sénégal ci biir état bi. waaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon bu mu jaar du yoon boo xam ne moom la Sénégal yi daan xaar ne bu bëggoon a jël ay pouvoir am daal di koy dénk premier ministre bii di Ousmane Sonko mënoon naa daal di jaar ci yoonu assemblée nationale daal di jaaree foofee voté ko ay loi jël yenn ci prérogative pouvoir yi mu daal di am ci réewu Sénégal daal di koy jébbal premier ministre bii di Ousmane Sonko en toute légalité. waaye ne li mu daal di amal jëmale ko ci décret présidentiel am boobee ne dafa daal di jël akub gouvernement ci biir gouvernement bi daal di koy dénk premier ministre am bii di Ousmane Sonko te ne tegu ko ci dëgg waaye itamit tegul ko ci yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.